gis nga comme li ma wax léegi nii benn firnde ngi nii mooy looy wax na nga bàyyi xel ñi lay déglu Senghar am na lu mu denc Senghar ñu bàyyi la nga tëggal nu wax woowu. ndax nit ci am alal day toog am jafe-jafe boo xam ne alal du ca man dara. allahu akbar. nit day mu am jafe-jafe yoo xam ne bii lu ko jaaxal loo xam ne alal du ca man dara. kon alal du bunte boo ko fëgg rek ñu ubbil la. allahu akbar. da ngay am sa doom nga bëgg ko lool mu tëdd feebar loo am ci alal nga def ko sa mu tëdd feebar yàlla jël ko yóbbu ko mu dee lu ca alal jaman dara nga am soxna boo bëgg lool mu nekk ci sa biir kër mu tëdd feebar dee alal jamanu ca dara wala mu tas sax muy dund ngay dund sëy ba tas te alal ju du sa man dara kon alal lu mu mën li war mooy nit li nekk ci kanamam mu di dee mu ragal ka badi ka daw dee dafa dikk xamula yàlla dafa doy waar ci ñooñu ko tiit ba defee ne mën nañ ko rëcce ci man wala kantan wala pexe wala xalaat wala dugg ci lu rëy loo xam ne li foog nga ne li dana la ko mën fanqal njuumte la qul inna al mawt alladi tafiruna minhu fa innahu mudaahikum summa turadduuna ila alimi alxayri wa shahada fa yunabbiukum bima kuntum taamaluun allahu akbar ci aye bi mu jeexal yàlla nee na yaa ngi daw koy daw dee yaa nga jëm ndakaaru pour daw dee yàlla nee na day wiiri ndar ñëw fekk la nga egg si ndakaaru fekk fa Senghar yàlla ne la li ngay daw moo lay jiitu fa nga jëm Senghar sunu borom tabaraka wa taala ci li mu wax ni ci wàllu dee kallah allahu akbar yàlla nee na boo demee ba tug ci diggante dund ak dee wol Baye Matar Diop wooyu Baye Bàcc Diop imam kenn ku ne da ngay mocc pour nga dund yàlla nee na kenn du mocc man maay mocc te ma la moccale alaxira nga jëm Senghar xamoo ne dee du rey ñaata doomu aadama ñoo jaar ci fu nu waroon a dee te deewuñu fa digalu yàlla mooy ñëw fay moo rey lu ko waral yàlla moo koy digal dee day rey di malaakal mawti day rey di rey ba ñëpp jeex yàlla ne ko am na ko des mu ne ko desul mu wër del si ne ko amul ko am na ko des de mu ne ko kenn desul mu ne ko wëraatal mu del si yàlla ne ko yaa des rocciroo mu dem kalla allahu akbar kon mbokk yi ndax ku nu wóor nañu 2027 danañu fekk kon tun 2026 bi nu passé allahu akbar 2028 ndax danoon fu fekk 2025 bi ñu nekk lan moo nu ci war at bi nu nekk 2025 at ba nu nekkoon 2024 at ba nu nekkoon 2023 ci fun jëm ci at yi ci sunu kanam ci luñ ci war a def ci mbaax Senghar dafa am lu ma bëgg jox waa bismillah bër bu set nga joxanteeg loxo ku nar a fekk si dëgg ah ndem toxu woo toxuwul dëkk boo nekk naru laa toxu ne la wóor ne bër bu set nga daje kuy fekk si suuf dëkk bi nga dëkk te naru laa toxu ne la wóor ne bër bu set ñaare nga dugg ci bitig boo xam ne gis biñ lay sàngee nga ci soo dëkkee ci dëkk di dem ci armeel yi ne la wóor ne mas ngaa taxaw fi ñu la nar a suul doo ci xam dara déedéet alimul xayb wasa wala yusfa ala xayb allah ila ma tabana masa
kumpa yu rëy yooyu moo tax ñuy bëgg torop sàmmante ak dëkkandoo ndax on sait jamais di nga dëkk nit seytaane nax laa nax ba tuddal la ko noonu nga nangu ne noonu googoo am léegi tax léeg-léeg nit dee yóbbuwaale gàcc te nag gàcc ku la fekk ci sukuraat kañ lay jeex nga gëm ma ko ñu suulaale ko kañ lay jeex xam nga luy jur loolu da ngay dëkk ak nit ngeen taxaw kër seytaane employé la ba tuddal la ko noonu nga nangu tudde ko noonu soo génnee ci mbedd mi sax seen ko jàpp sooy nuyoo romb ko kooku la yàlla dogal mu nar la fee mujj nga feebar nag takkusaan muy doxantu ci sol paaseem tolloog sa kër miir bi gàtt mu siin sa jabar di jooy mu ne ah baa fii jàmm fi xew soxna si lu xew mu ne la démb ba tey di góor gi lekkul naanu nga ne wax nga musiba dugg fekk ko mu di ko jox ruy te mënalu ko dara ku jigéen la nga xëcc ci jabar ja roofu faak sa paase fab ruy ba di ko jox mu di la yàbbi genn wàll nga tudd la may saabu foofu nga naan ko nag forcel naan mu teen xàmmee la xam ne yaa di noonam ba mu waxoon mu gëm ma dee gàcce la deyaale Senghar dama ci joxe ñaari firnde benn bi ñi déglu Louga FM am na ñoo xam ne dañu xam nañ ko Senghar ñaar ñi sax góor gi Mor Sall rahmatullah alayhi yal na yàlla yokk leeram dëkkoon bëri jàmm keroog bi soxna Koura Ndiaye gaañoo di soxnaam def ne def leen ko fii duma raw ay bisam ci la faatu waaye bi gën a yéeme Senghar sunu bàyyi Njaase Jóob yal na yàlla yokk leeram keroog bi mu faatoo sunu bàyyi Njaw Ngom moo gas bàmmeel bi gas ko ba pare taxaw ne leen duma raw faatu fa kër fii ci Njóobeen booru kër boobu loolu moom yàggul loolu du luñ ma nettali kon mbokk ci di ci mbokk taalibe yi ñu dellu si wat ci li ñu waxtaan tem bi mooy nu dellu si wat ne at mi nu passé ak at mi nu nekk ak at yi nu jëm te xamuñu kan la ni faatu lan fi def ci lu baax nu yokk ko liñ ci def lu bon ñu jégglu ko ci yàlla kon fi toñu baal 33 967 43 01 Louga FM Senghar fekkee ne amul leen loo ci bëgg a dolli Serigne imam Papa Diop imaamu Papa Diop imam ca Ngajalam mi ngi ñuy nuyu ñoo ngi koy nuyu di nuyu nu jël ko ci ligne bi nee na mi ngi ñu déglu ci internet bi waaw mi ngi ñu déglu bu baax ci imam Ngajalam di nuyu Pape Sarr ak Khady soxna ay njaay suñu jigéen ak Ibrahima Sey kon internet bi ñu ko am kon ñu bàyyi leen tuuti ngeen dugg ci 33 967 43 01 mbokk yi yaa imam Pape Diop ndax ñun dañuy bàyyi sunu bopp rek ci lu nu neex mais imam Maodo Sylla jërë waaw Senghar bisimilah. sëñ Bay loolu sang yaram xam nga pourquoi ma jël micro bi. waaw imam El Hadji Maodo Sylla bi moo tax ma jël micro bi. ndeysaan yàlla na yàlla yokk ay leeram. amin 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 xanaa man Mbaye Ndiaye man daanaa teg xutbaam scène nationale. dëgg la xam naa ko bu wér. taa Ibrahima Fall Lamp. foofu noonu directeur programme. waaw am na benn jour ñu teg xutba bi xam naa dañu ko kii ñu waroon teg beneen. waaw wallaay grande mosquée la seulement rek ñëw dafa yëg ba ci kaw rajo bi. fekk la yàlla xam ne loolu mu ne xutba bi dañu ko jaawale. wallaay ndeysaan Ibrahima Naar Fall ñëw mu jégalu ko ñu continuer ba beneen. ndeysaan ñu door teg mu nekk koo xamante ni wax dëgg yàlla ku bëroon ay soppe la. ndeysaan am na benn doom bu nekkoon policier xamoon naa ko ndeysaan Sylla ndeysaan dafa amoon kii daal nga xamante ni wax dëgg yàlla xutbaam ñëpp ko daan déglu yàlla na yàlla yokk. xam nga dama laa wax ne la Njaase xam na ma la wax dul baat Njaase Jóob bu Njóobeen ci booru kër bu mi bi mu faatoo Njaw Ngom moo gas bàmmeel bi ba pare faatu ci kaw ko bàmmeel bi ñu woo sëriñ ma dikke mu ne leen ndax ñu rob ko mu ne ay doomam ñoo ci am ndigal mu taalibe ko sëriñ laa dégg moom kon li mu wax dama lay joxaat beneen firnde nu jël ki ci ligne bi xam nga mbay 33 la waa xam naa 33 967 43 00 ak ñu ñuy déglu ci tey 00 bi normal na voilà
voilà ñu ñuy déglu ci internet bi boo leen bëggee déglu Louga FM da ngeen dem RTS l'officiel ngeen téléchargé ko da ngeen foofu noonu rajo RTS yëpp ñu ngi ci waaw yëpp mais dafa Louga FM mooy dernier bi national maanaam daal station régionale yëpp ñu ngi ci Louga FM da ngeen ko fi fekk aussi wala nga dem Google boo demee Google nga def nga bind nga dem Google nga tapé RTS Louga en direct boo ko defee rek da ngay koy am direct voilà nga cliquer foofu noonu di ñu kii wala nga xamante ni da ngay jël lien bi nga partagé ko man am na ñu bëri ñu moo ko partagé ñu bëri dañuy déglu instant yi ci Louga FM kon nag Mbaye Ndiaye sori ñu jël ki ci ligne bi ñu jël ki ci ligne bi gis nga Mbaye Ndiaye kii bi ma tegoon nii El Hadj Ibrahima Sakho bi waaw xam nga fan laa ko jële woon waaw bande teg laa ko jële woon kii amul jàngu ko bi ma la tegoon nii waaw dafa amoon benn xaritam bu tuddoon Ablaye waaw Ablaye dafa demoon jaale ji ko soppeem la woon xaritam la dafa demoon jaale ji ko waaw fa la defoon waxtaan yi fa la ko defee woon voilà waxtaan yi du ay jàng ak yooyu wala am na sax boo déglu waxtaan yi def ne pour la première fois ma dem si ay jàng yóbbu sama soxna waaw déjà xaritam la woon daf ko wóolu rek daal vraiment dafa sori woon ci moom donc bi mu gaañoo mu ànd ak waa këram yëpp dem jaale ji ko di soo mu naan sama waa kër yëpp ñu ngi ci taabal ndeysaan kolleere la ñu ngi ni sëñ Habib xalifaam sama soppe waaw di nuyu nag bu baax a baax waa Ngapour yëpp xam naa dama lay bàyyi sëñ Habib mooy xalifaam 67 43 00 mbay waaw nu jël ki ci ligne bi parce que mi ngi insisté booba léegi kon nu mbokk yi ñun ñooy kan ruqub kanamana sëñ Abdou wax yàgg na ko wax mais li ëpp ci ñun est-ce que ñoo ngi bàyyi suñu xel diggante ak yàlla déedéet mais bari na lu am wallahi alazim fi nu yàlla tegal moom la nu teggi seet la nu saxal te am na lu nuy dàq ay cey sëñ Sambay nee na guddi gi jëkk ci bàmmeel ay maa jooj guddi gi jëkk ci bàmmeel guddi gi ma jëkk nar a fanaan ci bàmmeel allahu akbar 33 967 43 00 Louga FM 88.7 di nuyu suñu mbokki nekk Amérique Espagne Italie di ñu suivre ci internet bi nu jël ki ci ligne bi 33 967 43 01 Louga FM sunu jarbaat soxna Mbodj ci kër Baye Souley yëmbal mi ngi ñuy seetaan ci internet bi tey nag dafa mel ni internet bi moom ñi ci seetaan tey bari na ñi envoyé message 33 967 43 00 sëñ Mor Wali Diop su mbokk nekk Italie Espagne nag ñu ngi bind ne ñoom ñu bëgg a xam buñ bëggee woote fan lañ jaar ndax ku ne xam ne fixe bi dafay xaw a seer ci ñoom kon yaakaar naa ne suñu teen la allo salaamaaleykum loo sama sanko kan la Ajuma Sow Kër Ndiaye sama kër maam ana Thierno Moussa ak maam Abdoulo cey maam Abdoulo ak maam Serigne war nañoo xool li ñu def ci at mi passé de Allah cey dëgg la Sow cey cey nga la maam Abdoulo ak maam Serigne cey man Mbaye Ndiaye Mbayar sama guddi gu jëkk ci bàmmeel yàlla na kan la wa man léegi laa ko gis ma yéex naa ko xam bu kala man sama yaay kan la dëkk di sama maama dëkk Kër Ndiaye wallaay noo bokk kër gum fan lañ ko rob kala ndeysaan politicien ndeysaan dan la yàlla xare ko aljana
waaye ñu ngi jaar tey ak ñi ngay tëj mag ñi ngay tëj ay Maodo si la ñam ñi ndeysaan jotaay islam bi wallaay war ngeen leen di teg toujours léeg-léegi nu andi ci kenn commentaire ci ay waxam bu nu witewul kenn jërëjëf nuyul ma Oustaz Omar na mën naa ko nag waaw jërëjëf wallaay ndeysaan dëkku alxaaji Samba Ka nga dem Baxtaar sunu moom ci tëdd ci ay yëmatula saray fama loolu quwwatin wala nasir sey mbokki de la waat xalaataat ci sunu àdduna waaye at mi dee na sama yoon 2020 1446 dem sama yoon 1447 lan laa war a def 1448 lan laa war a def est-ce que man di wóor na ma ne man at mi ñëw man lan moo ma wóor man mii di wax ak yéen ci rajo bi dara woowu ma ndax dinaa fanaan yi ngumba ngeewul wala ndaamu kër gi allahu akbar bër bu set nga joxanteeg loxo ku nar a fekk si digg ndem toxu woo toxuwul dëkk boo nekk naru laa toxu ne la wóor ne bër bu set nga daje kuy fekk si suuf dëkk bi nga dëkk te naru laa toxu ne la wóor ne bër bu set ñaare nga dugg ci bitig boo xam ne dis biñ lay sàngee nga ci soo dëkkee ci dëkk di dem ci armeel yi ne la wóor ne mës ngaa taxaw fi ñu la nar a suuf nga doo ci xam dara alimul xay wala yi ala xay Modou Njaay bu ndëngur yàlla na yàlla yokk leeram dafa ñëw kër fëgg jaay gaa yi waxaale nag wi juboowuñu mu ne leen man day su ma doon jënd nag wii laay jënd Modou Njaay sikkim bu ndëngur gaa yi bàyyi ko fa ñu jënd benn nag bi rëcc ñu koy dàq mu daanu yem fa ñu jël si nag yi waxoon mbokk yi at mu bees bi lu nekk suñu diggante suñuy bokk suñu diggante suñuy wëllëre est-ce que war nañ fi doomu aadama yàq nañ fi deru aadama jëw nañ fi deru doomu aadama est-ce que mooy nañ fi yéen mbokk yi est-ce que ñun bokk nañ ci yàlla wax nañ way jëkkante yi jëm ci wiiw est-ce que bokk nañ ci ñi nga xam ne mooy jullit yi dëgg yi est-ce que bokk nañ ci ñi nga xam ne suñu borom tabaaraka wa taala def na ci ñoom ñu dimbali doomu aadama te nun kenn gën inna akramakum inda allahi atqaakum bu la yàlla joxe alal ngay nang ke tëpp ke wadda waddi yàlla jox na ku la ëpp leen ana Qaaruuna ana Muusa ana xam-xamu yonti yàlla Suleymaan Senghar demoon na ba waaw ni xaar ma eggal si la nga ñëw Suleymaan demoon na ba xorondoom bu doxee mu xam la mu wax yàlla ne ko doo dara ci loolu man may maa tax nga nekk dara keroog bi muy faatu Suleymaan dafa woo taalibe jinne yépp ñu koy bayal mu dee bu yàgg kenn yëgu ko yet bi mu yoroon la yàlla yebal max mu max ko mu daan ñu ne Suleymaan faatu na Senghar indil nu beneen allo salaamaaleykum dafa ne ko di ligne bi loolu sama sang ko kan la Baye Jaw ñu ngi lay ziar sant yàlla baax Jaw wallaay dëgg la waaw c'est le policier man nag amatuma coordonnées xam naa boo amee numéro fexeel bu joxal ma ko 5 c'est la mujj na gaañu ndeysaan ma nekk Louga ba léegi déggante wu man ma nekkee Louga ba léegi 99 ba léegi déggante wu ma ak moom yàlla na yàlla xare ko aljana moo tax booy wax ci nit na nga wax ci moom lu baax ndax da nga du xam fan lañ lay dégloo waaw waaw wallaay ndeysaan baax na jërëjëf ci sakallah wallaay maa ngi ko xamee woon Pout ak Thiès
wallaay dëgg la ndeysaan bu ma xam ne moom waxtaan ak moom muy waxtaan ci papam alaaj Maodo si la ndeysaan ndeysaan waaw si la ko baax lu ko fekk kenn moom wax nuyu naa Senghane waay mi ngi lay fay gis nga Senghar Mbay nuyu naa la baax non Senghar jàmbaar la nuyu naa ko baax parce que Senghar dañ lay sant man émission yi muy teg moo tax ma gën koo bëgg sax wallaahi wallaay ndeysaan fan ngay wootee nii dégg naa lu tegoon keroog dégg naa ko yow Louga ngay wootee maa ngi Louga waaw ndeysaan jërëjëf Jaw Senghar xam sama waay la xam naa ko waaw jërëjëf nee na xam na la bu baax nee na ku baax nga kon baax na xam naa ko baax nee na yow ku baax nga ku am wala rek wallaahi xam nga Senghar baax na jërëjëf li day wér leen rek ci yow li ngay liggéey ci rajo bi yàlla na fekk ñun ñu xam ko ak auditeurs yi parce que man si laa boobu xamatuma ci woon moom dara ndekete génn àdduna bu yàgg tey boo tegloon Iliman papaam moo seede ci moom lu baax kon lii du génn waaw nu ko rafet moo mat a ñaan Sidi Abubakar Si Najmul Hajj Maalik wa awalu xalifatihi wa waarisi sirrihi daan na wax ne àddina weeru koor la fekk jant sowul juumu du wees dem ba ñu di la as kii nga mujj ñu di la cëm ayasubillah te kuy dund ku ne wallahi kuy dund ku ne la waxi lu ne nga la waxi lu ne nga fekk yaa ngi dund la waxi lu ne nga bul defe ne rek am na loo mënu la fal fekk yaa ngi dund am dégg leen wax lu baax maanaam mën nga fay dof def yaramu neen mbedd fii bëccëg ñu naan ndeysaan diwlu sa tànk mën na fee dog nga yor beeke ñu naan lii kañ la ko dal mooy li ma xool sin ma xam ñu di la omat ñu naan lii kañ la ko dal mën nga fee gaana ñu di la siixulu di daw ñu naan kañ la ko dal fekk yaa ngi dund daal bul naagul dara la waxi lépp nga yu bon yëpp nga la sonn gàcce yëpp nga la sonn métti yëpp nga sonn ngay muste ko jàll muccuk yàlla rek ba sukuraat ñëw fekk la nga ñu maaral ak sa liimaan dee kooku mooy wax jaajëf xam nga Senghar lu ñu def comme ajuma bii ñëw jëlaguma kenn ajuma dañ ko def spécial Baye Sakho Maodo Sylla ñu gën kaleel ma yëpp tabaarkalaaw su ko defee man dinaa ko étudier balaa booba kon mbokk yi 33 967 43 01 mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ay waay nañu delluwaat xool suñu borom nañu delluwaat xool li nu yàlla moo tax lu nu mënta ñàkk dañuy delloo Aji Malik fa laa budda min sagwa ilallahi kurbati fa maa liya xayrallahi jaabiru kase xam ci li nga nekkoon nga génn ca seet la gën nga def ca loolay war a wax xar ilal baaba xayri yaa rabbi parce que ki nga xam ne moo jeexal te jeexalul ak ki jeexal te jeexalul bokkuñu kan moo jeexalul yàlla kon kay yàlla dañuy tallal sunu loxo nga xool sa xol boobu ne asil bi ijaabi ma kulla qaswati Senghar waaw jërëjëf Mbaye waaw est-ce que dégg nga li El Hadj Ibrahima Sakho wax yàlla na yàlla yokk ay leeram amin amin nee na amin nit ki fii yaa ngi dund la waxee lu ne nga xam nga wax bi dafa rëy waxi lu ne nga waxi lu ne nga maanaam mën nga fay xëy gaana fi ñu lay daw sa loxo mën na fee dagg sa tànk mën na fee dagg loolu noonu dafa yéeme waaw jëlal kii Mbaye waaw nu jël ki ci ligne bi tey moom de sunu ayr moom salaamaaleykum ku baax koo kan la Mamour Niang doxale ku baax waaw ñu ngi lay ziar bu baax ñan la yàlla nangu ziar allahuma amin na ngeen def ñu ngi sant bu baax ñeen naka waa foofu ñu ngi sant bu baax ñeen di rafetlu émission bi ni muy doxee dëgg la di am kontaan te trop dëgg la di ñaan jàmm ak xéewal ak nawetu barkeel amin amin ñeen di nuyu ñëpp di ziar yëpp nag di am kontaan te trop nag dégg nga waxtaan wi waaw maa ngi ciy dégg de waaw bismillah léegi laa jàpp rajo bi de léegi tey noo ngi waxtaane 2026 maanaam at mi nu passé 2025 24 waaw ak 2026 bii ak 2025 bi nga nekk waaw bële nga xam ne la nga fa nekkoon bu dee lu baax bu dee lu bon 2025 yaa ngi ci lan moo la war balaa 2026 a ñëw 2025 daal moo war waaw nu xool ne am na ñoo xam ne ma joxe benn exemple benn góor gu baax bu ñuy wax góorgóorlu rek ba nga xam ne bii
waaw ma eggale génn ku ñu jox benn exemple génn góor gu baax allo waaw yaa ngi may dégg waaw génn góor gu baax ma joxe ci moom exemple ku ñu wax Ndiasse Diop waaw maag doom ñoo dëkk ba tey jii keroog bi mu faatoo xaritam moo gas bàmmeel ba pare leen du ma raw faatu ci kaw bàmmeel bi waaw moom xaritam moo faatu waaw mu gas bàmmeel ba pare waaw jóg taxaw faatu na leen du ma raw faatu ci kaw bàmmeel ba ci kaw bàmmeel bi waaw ay njabootam ñi ngi may déglu waaw keroog bi ñu woowee sëriñam def na leen lu njabootam digle kon est-ce que ñun war na noo bàyyi xel ci suñu bopp ci at mi nu nekk lu nu war suñu diggante ak suñu diine waaw bismillah waaw li ma xam daal mooy li nga rawat ci 2024 yaa yàqu-yàqu nañ ko jéem a defar ci 2025 te nag bu ñu dara dal ci 2026 moom nañ fexe ba bu ñu ci dara dal ci yàqu-yàqu loolu laa nu gàttanu ko waaw góor daal wala ñu rëcc na ci 2024 ñu defar ko ci 2025 waaw te góor rek ci 2026 ba buñ ca benn rëcc benn yàqu-yàqu ndeysaan ndeysaan yàlla ñu ci yàlla jàppale allahumma amin waaw loolu daal la sax maa ngi leen di siyaar nag ndeysaan d'accord 33 967 43 00 Louga FM 88.7 kon nag moo leen raw ca yàlla tegal leen rëy mbir ci démb ak ci tey Cheikh Tidiane moo leen sut ci xam-xam kenn werante wu ko te mën leen ci diine ne bis bu dee ñëwee cay bis bu dee ñëwee kenn werante wu Cheikhuna Tidiane su ngeen koy limaal ak ñeenti wilaaya radiyallahu taala cay guddik Bambey gëléem ak tukkal ngeen limaale ki bëy Cheikh Tidiane su ngeen koy xiyaas ak ñeneen ci maqaama taw waame ngeen limaale ki lay ndax yoneen baa ko jox ab tariqa ki shartam ab tariqa ki shartam ku war shart yoneen bi kay def nga ay ku war cheikhuna 33 967 43 00 Louga FM 88.7 du yey ku war cheikhuna ak mujjam moo di naari diirug la muy noy day wat magay su diiree du jëkku su deeree du kekku su dee war di daanu su dee sànni moy ku war cheikhuna